Ramatoulaye. dafa wax sànq ne cimenterie yi à un moment donné dañu tëj. oui parce que dañu am problème. oui amuñu problème de dañu teg chantage gouvernement bi. Sococim. le groupe français bi ko moom. def na chiffre d'affaires de 2,8 milliards d'euros 2021 bii passé kon ñoom donc amuñu difficulté d'argent. sous région bi dañuy jaay sax jamono ji. très bien lépp xam nga lan moo fa xew. taxes yi ñuy wax état bi moo jël teg ci taxes yoo xamante ne ni pratiquement saako ciment bi daf koy séddoo ak ki koy defar. comprendre comme par exemple tey bu ñu la nee benn Marlboro. bu dee fukki dërëm la ko boutique bi jaayee. jàppal ne état bi moom juróom-ñetti. moom juróom-ñetti non juróom-benn yi. donc mën ko jëndee tout le reste ci donc état bi moo d'accord moo ñuy rey. mais loolu le président loolu moo tax tey nga mën a comprendre Mali par exemple Sénégal produit jaar fii dem Mali mu gën fa yomb parce que état bi moo ci teg taxe yoo xamante ne nii ku yërëm sa askan doo ko def. loolu le président Macky Sall l'a dit avant yow. Très bien. Il a dit en